tata yow tam mën nañ la laal insécurité bi si dëkk bi yow itam noo ko dundee. li ñu ko dundee mooy naqar rek ak tiis parce que fi mu nekk nii ku am doom da ngay tiit pour yow mi nga xamante ni personnellement booy dox da ngay tiit parce que ñun ñii di dox sax mën nañ ni dañuy dox nii rek uniquement mais xamaluñ suñu bopp dara ndax nit ku ñu fekk ba fi ngay liggéeyee dajj la rey la kon tey jii ñun mën nañoo fekk ba suñuy nekk rey ñu ñuy ñaan tam di ñaaxaat gouvernement malgré defuñ ci dara mais pour sécurité bi gën a yokku ñi nga xamante ni ñooy takk deri tamit ñu gën a def seen liggéey parce que nit ñi léegi jaaxle nañ sonn nañ déjà suñu doom yi ñu ngi leen di sàcc ba démb sama doom fi muy jàngee am na ku fa ñëw naan ko maire xaw ma na nee na nga ñëw jël sarax te loolu du dëgg xam nga kon loolu yëpp ci insécurité la bokk kon ñun ñii sonn nañ jaaxle nañ te li ma gën a naqari mooy ay doomu Pikine lañ ñu ray suñu naataango boo xamante ni nii dafa ñëwoon di daan si dooleem muy Kiné Gueye ku mu naqariwul yow doo gor doo jullit may jaale seen waa kër di jaale ki nga xamante ni nii aussi mooy borom këram di ko masaw bu baax a baax mais sonn nañ jaaxle nañ dëgg yàlla sonn nañ metti na torop ba fu metti di am